ay ca mbokku internet yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax fañ leen daan a ziaree ñu amati mbégte nag ñëw ak yéen ci seen émission bu am solo bi di fait divers comme niñ koy defee rek saa su ne di leen indil nag ay xew-xew yoo xam ne daal xew na ci mim réew te nag mu doon ay xew-xew yoo xam ne surtout ay cri de cœur yoo xamante ne seeni borom parfois dañuy am lu leen metti nag ñu ñëw nag daal di koy jaarale fi nga xamante ne moo di ci ay émission pour nag mën a partager li nga xamante ne loolu daal lu ñu dund jàpp ne ñoom li ñu dund daal injustice la ñu bëgg ku leen ci jàppale bu baax a baax waaye nag bala ñoo ñëw tey ci li nga xamante ne moom lañ leen indil comme d'hab rek damay daal di nuyu Astou mi nga xam ne saa su ne man ak moom ñooy feggoo ci émission bu am solo bi Astou maa ngi lay ziar bu baax a baax. Aïcha Fatou maa ngi lay ziar bu wér a wér maa ngi ziar aussi mbokki internet yi nga xamante ne si ñu ngi ñuy bàyyee xel partout fu nekk rek nga ne ci biir wala nga ne ci biti réew Fatou Sagnane ñu ngi lay ziar bu baax a baax di rafetlu li nga xamante ne si mooy kóolute bi ngeen di àndal saa su ne di ñu déglu. Fatou Sagnane Aïcha mi ngi noonu Astou nuyoo bi am na solo di la delloo ziar bu baax a baax waaye Astou tey ñu indee ci benn fee boo xam ne rek waa ji moom li ko naqari moom nee na digganteem la ak justice bu Sénégal ndax nee na moom ay jamono dafa nekkoon ci palaasam di jaay nee na mu xëy rek ñu daal di koy takkal ci ab mbir moo xam ne Astou nee na takke wu ca laale wu ca nee na mbir mi nag mbirum jënd ak jaay la woon ci ay matériel yoo xamante ne daal nañ ko jëndee ak nañ ko jaayee tegewul ci yoon nee na nag mbir ma bëri woon coow bëri woon bruit ba yàlla dogal nag amoon sax bakkan bu ca daal di faatu nee na ginnaaw ba ca bakkan ba faatoo nag ñu daal di leen di ñëw fekk leen ñoom ñi nga xamante ne xëy na ñoo dend place ba moom ñu mën ko cee mën a laaxaale ñu ñëw arrêté leen ñoom ñëpp nag daal di leen di yóbbu waaye bañ leen yóbbee ba commencé di topp enquête bi nee na ci am na ci ñaar ñoo xamante ne dañoo mujjee rëcc ndax nee na ñaar ñooñu lañ ko boole woon ak moom daal di koy jàpp waaye nee na ñaar ñooñu dañoo rëcc nee na bi ñaar ñooñu rëccee nag enquête bi dañ koo toppaat di ko toppaat Astou nee na ba yàlla def ñu jàppaat ci yeneen ñetti nit nee na yeneen ñetti nit yooyu nag ñu jàppaat ñu indi leen ca prison ba ñu nekk fa xam nga buñ la defee en général mandat de dépôt moo xam surtout affaire boo xam ne dafa am bakkan bu ci faatu maanaam mun nañ la faa bàyyi en général sax dañ doon dégg ñu naan 5 ans mun nga ko faa def te kenn du la juger waaye nee na moom yàlla dogal na ñoom 7 ans lañ fa tëdd kenn juger wu leen bi nga xamee ne nag 7 ans yi jot na Astou nee na ñu daal di leen di indi taxawal leen tribunal pour juger leen nee na nag bi yàlla defee ñu war leen a juger ñett ñooñu ñu mujjee woon a jàpp ca mbir ma ba indi leen prison ba mu nekk ak ñoom foofu 7 ans ca prison ba nee na ñooñu ñoo mujjee nag daal di koy setal après 7 temps yoo xam ne tëdd na ko Astou te nee na deful dara ndax nee na jour boobu daal ñooñu ñoo expliquer lu leer naañ ñi wax ne moom njaay mi takkewu ci laalewu ci jëndul jaayuñu ko ñoom seen biir la woon ñoo doon jënd ñoo doon jaayante coow la it ba mu amee seen biir la woon ba kaca faatu daa cay faatu waaye moom wax dëgg fa yàlla li olof di wax fekkee ko ci boole waaye moom yoonam nekku ci maanaam laalewu ca takkewu ca nee na daal ñooñu daal di koy setal nee na nag ginnaaw bi ko ñooñu setalee fekk na tëdd na juróom-ñaari at nee na juge bi ne ko comme ñii nag tey joxe nañu preuve yu leer naa ñu yoo xamante ne takke woo ca laale woo ci mais nag dinañ la àtte ci ndax bi jour biñ leen di jàpp yow fekk nañu ci sa ay bagage benn paquetu chanvre indien nee na bi ko juge bi waxee loolu nee na moom it mu nangu parce que jour bañ leen di jàpp loolu fekk nañ ko ci moom nee na juge bi ne ko donc léegi dañ lay àtte ci paquetu chanvre indien boobu daal la ciy tëj 1 mois mais Astou ku tëdd 7 ans kay xanaa bu ngeen ko waree tëj 1 mois ngeen bàyyi ko 7 ans yi remplacé waaw ngeen bàyyi 7 ans yi remplacé 1 mois bi mais nee na malgré loolu ñu daal di koy tëjaat 1 mois ndax paquetu chanvre indien bi ginnaaw mu tëddee 7 ans yoo xam ne takkewul laalewul nee na nag Astou bi mu tëddee 1 mois bi ba daal di génn mois bi mu daal di delluwaat ca juge boobu ndax nag juge bi ay bagage am yi ñu jàppale woon moment biñ leen di arrêté juge bi moo ne ko woon bis boo génnee 1 mois bi dinaa la bindal këyit boo xamante ne di nga dem fa ca ña jàppoon bagage yi ñu delloo la say bagage nee na bi mu delloo ca juge ba bindal ko benn këyit buy wone ne ña jàppoon bagage yi dañ ko delloo ay bagage am ndax moom nag wax dëgg fa yàlla jëndul jaayul mbir ma dañ ko cee takkalaale nee na mu daal di jël këyit bi Astou dundee yaakaar daal di dem ca greffier bi nga xamante ne moo yoroon wàllu woowu jox ko këyit bi waaye nee na bi mu ko joxee këyit bi kooku dani ko
yow affaire bi dafa yàgg bagage bi ñu ko jàppee ak léegi presque tëdd nga fi 7 ans 1 mois bagage yi actuellement nii ñun xamatuñu sax fan la bagage yi nekk il faut daal nga jéem a xool nan ngay def ba jot ci bagage yi te sax gëw ma ne bagage yi di nga ci mën a jógaat ndax xamatuñu sax fan la bagage yi nekk te nee na normalement bu fekkee ne ñoom ñooy lijjanti nit ñi maanaam bu nit ñi lëjee ñoom ñooy lijjanti nit ñi buñ la jàppee jàppale la ak say bagage nee na asu li yoon mooy ñu teg sa bagage fu am sécurité ba yow soo génnee ñu daal di lay delloo sa ay bagage nee na nag lu tax mu toog ba léegi mu yëkkatiwaat ko ginnaaw bañ ko tëjee juróom-ñaari at yu mu deful dara tëj ko 1 mois pour benn paquetu chanvre indien nee na moom nag xol bi munul supporter asu mu jël bagage yi ak valeur ya mu toll noonu di ko perte ci nii ndax 7 ans yi mu tëdd rek doy na ko nee na nag comme dañoo nekk ci réew moo xamante ne dañoo woote jubal jubbanti wax dëgg fa yàlla nee na moom dafa soxla ñu daal di koy delloo ay bagage am ndax këyit yëpp mi ngi ak moom leer nañ ne bagage yi moo ko moom sàcc ko fenu ko te lu leer la woon te ñoo ko tëj injustement tëj ko juróom-ñaari at yu teguwul fenn beneen bi aussi nee na bépp juge boo xamante ne bokkoon na ca jugement ya wala ay greffier wala ay avocat yi nga xamante ne wala ay policier sax yu tegoon bagage am yooyu loxo nee na xam na leen ba asu sax limal nañu seeni tur waaye ñun moom xam nga fii Thiès Info moom duñu tudd turu kenn ci loo xamante ne benn version la ñu jot ndax tooñ baaxul lim na turu ñooñu nga xamante ne tey nee na ñooñu la sekkaloon mbir mi xam na leen bu baax te it dafa bëgg nag topp affaire bi ba lu ko yoon may asu mu daal di koy jël ndax nag wax dëgg fa yàlla nee na tooñ biñ ko tooñ rek mooy tëj ko juróom-ñaari at te deful dara munu cee boole nag asu nee na perte valeur matériel bu ni toll donte nag ñu ngi koy wéngilee naan ko bagage yi awal fii wala bagage yi est-ce que di nga si jot parce que xamatuñu ndax juróom-ñaari at dafa metti waaye asu man li ma lay wax mooy est-ce que tamit topp ay juge ak ay greffier moom dina yomb asu man de loolu mooy sama ragal du ko def daal en tout cas ko ragal du ko def mooy sama problème asu ins bii nii en tout cas daal moom topp ay ñu nga xamante ne si ay homme de loi lañu. ragal du ko def yombul nag wax dëgg neex yàlla mais nag topp leen lu la yoon may nga jël. parce que nag liñ ñaan yoonu dëgg moom boo ci nekkee bu ragal a wéet. demal ba jeex rek sa alal la yow yaa ko moom. amaana bu fekkente ni ñoom ñoo ko réer wala ci seeni ay loxo la réeree bu ñu doxalee yoon rek war nañ la koo rembourser. mais Fatou. dafa am lu am ba des ci réew mi lu ñu war a waxtaanee. muy innocent yi nga xamante ne si nii ñu ngi yàq seenu àdduna. parce que xam nga ni 7 ans de vie. 7 ans juróom-ñaari at yu tojul dërëm yu wàññeekuwul benn fan. nga jël ko nga tëj ko doomu aadama ci lu nga xamante ne si deful yëggul tinul. loolu métti na ba fa métti yam fa juróom-ñaari at yooyu mënul na cee am place gën a ful ay place am. juróom-ñaari at yooyu bu ko acharné woon ci liggéey mën na cee am kër. mën na cee amuk njaboot. ba njaboot ga am 7 ans. wala lu ko ëpp. kon Fatou Sognane nga jël nit jël ko dem yóbbu ko au parquet ñu defeere ko nga fàtte ko fa war naa jeex ci réew mi. dossier yi bari na mais nañu suli dossier yi. surtout nañuy suli dossier yi nga xamante ne si mu ngi ci suuf. wala ñu àtte ko daar asu ki deful dara ñu libéré ko mu ngi noonu Fatou Sognane topp enquête nag ab protocole la ñoom ñëpp d'accord nañ ci loolu. enquête ab protocole la nag bu nga xamante ne si Fatou day topp ay yoon. enquête mënoo xëy ni diw a def. mënoo xëy ni diw defu déedéet. il faut mu nekk ab processus nga topp yëf yi topp indice yi topp affaire yi ba mu sës ba mu leer. loolu nag mën na jël temps. léegi nag bu fekkente ni si nii loolu day jël temps fekk yow yaa ngi douter amoo preuve yu sûr yu la leer ni lii kii moom ala kuli al mënu caa bañ a takke wala bu ca takkewul it yéeg na ko amoo ci preuve yooyu noonu bàyyi ko mu ñibbi nga takkal ko bracelet électronique wala nga je sais pas nga def ko sous surveillance wala dara mais entre temps mu nekk di def li nga xamante ne si mooy vacation muy vaquer à ses occupations entre temps bu nga demee ba am lu la leer nga wootal ko mu ñëw. bis bu ñëwee nga jàpp nga tëj. mais 7 ans nga yàq ci vie wu jàmbur yàq la. te tamit tey jii Fatou Sognane 7 ans. 8 ans am na ñeneen ak ñeneen ñu nga xamante ne si li may wax nañu sulli li nga xamante ne si mooy dossier yi. nekk ci biir Fatou Sognane parce que dossiers yooyu buñ ko sulli woon yàlla xam na ne ay innocent ñu ngi. feesal biir prison bi ay innocent nag ñu nga fa tëdd ay fukki at ñi ay ñaar fukki at ñi leneen ndax leneen ci loo xamante ne si defoo yëgoo tinoo enquête yi nag bu yàggee buñ toogee ba mu yàgg Fatou Sognane dañu koy tegaat ci kaw table ji di ko xoolaat di ko saytuwaat loolu dina tax ñuy réparer ay erreurs yu baree bare te ñooñu aussi tam Fatou Sognane nañ leen di jox ay ndàmpaay parce que tamit koo yàq àddunaam du ma ni yàq àdduna sax parce que yàq àdduna dafa rëy Fatou Sognane mais am na lu bari lu nga xamante ne si xañ nga ko ci àddunaam parce que tey ji ku nekk prison amoon liberté ak ku nekk ci biti dox liberté di liggéey sa liggéey dina am différence kon am na lu nga xamante ne si wàññi nga ko ci li nga xamante ne si mooy dundam
ba tax na ñooñu noonu mérito nañ bu ñu tëddee 7 ans génn wala 8 ans génn wala 9 ans génn Fatou Sognane wala fukki at te defuñu waxuñu nga jox leen ndàmpaay ka leen porté woon plainte tamit mérito nañ nga woo leen pour diffamation wala leneen loo leen di toppee te nag yow ñun la tëj 7 ans defoo waxoo ñu jàpp la benn délit boo xam ne 1 mois nga waroon tëdd ñu bëgg la koo fayee waaw 7 ans yi remplacé na ko loolu tamit loolu ëpp na jaaduwul loolu doy na waar Fatou Sognane loolu doy na waar man je peux pas comprendre en fait loolu nan la demee la fekk yow nga tëdd 7 ans defoo waxoo yow 1 an bu nga xamante ne si nii nee nañ yàmbaa nga yoroon yow benn paquet de yàmbaa nga yoroon ñu waroon la cee tëj 1 mois xanaa kon ñu war la kaa baal te tëj nañ la 7 ans parce que tëj nañ la 7 ans yu nga xamante ne si yow defoo yow waxoo Fatou Sognane man jaaxle naa tamit ci réew mi nañu xoolaat li nga xamante ne si ni Fatou Sognane mooy justice asu doy na waar waa ji daal en tout cas ni mu waxee ni mu expliqué yëfi asu nga xam ne nag bon metti na ko trop ndax nee na moom bagage yi moom mënu koo bàyyi te asu nga wax lu am solo moom déjà dañ koo war a dédommager ndax dañ koo tëj juróom-ñaari at yu mu deful dara non seulement moom dédommagement bi moom xam naa ne xalaatu ko sax ci mim réew waaye en même temps ñu yokkal ko ci ay bagage am ñu ne ko léegi bagage day naax saay asu tamit quel est le problème waa ji nag terminé fu am solo ñi nga xamante ne ñoom la ñu yaakaar dañuy redresser nit ñi ku nekkul ci yoon ñu teg la ci yoon di dajale ay nit yoo xamante ne kenn ku ne ñuy bañ kenn ku ne néewal sa doole sa moroom ñu naan bu kenn fajal boppam ku am lu la metti ñëwal ñu daal di la koy régler nee na nag waajee ko wax du samay wax damay jottali wax waaji nee na foofu nag bu ñu demee ba ñoom seen biir comprendre tuñu ndax ñoom dañuy lëjal wala dañuy luubal tamit nee na moom loolu daal doy na waar nee na nag moom bagage am yooyu def si daal di topp ndax nag injustice juróom-ñaari at yañ ko tëj rek doy na ko sëkk naqar te amul fu mu ko fajee mu bàyyi ko teg ko ci loxo yàlla comme ni ko olof di waxee rek naqar boo mënta faj asu soppali ko bànneex ndax nga mën a am jàmm léegi nag bagage ñu tegal ko ca naan ko bagage yi jaaral fii duggal fii génnal fii nee na nag wax dëgg fa yàlla li mu soxla mooy nit ñi wax ko moom ban moyen la war a jaar daal ba ñii nga xam ne ñoom ñëpp xam na leen jàpp na seeni tur mi ngi yor ay dossier yu leer ne jour bi ñu koy jàpp dañoo tegaale ay bagage am loxo ba bagage yooyu tey ñu ngi koy làkki daadaa te juge ba ko àtte moo ko bindal këyit kon xam nga juge boobu mu nees na ko cee setal ndax juge moom bi mu génnee rek juge moo ko bindal këyit ne ko demal ñu récupérer say bagage kon juge boobu amaana moom waa ji bu dee solution la bëgg na dellu ca juge boobu effectivement kooku bindal ko bagage yi asu kooku moom wane na ne moom bagage yi yoonam nekku ci te dafa jàpp ne comme bindal na ko kayit bu demee automatiquement lañ koy daal di jox li nga xam ne moo di ay bagage am waa ji nag asu liñ ko mën a wax mooy na dellu ca juge boobu ndax kooku bindal ko kayit moom mu nees na koo wax ne ku jub la mu dellu fa ne ko bagage yaa ngi ma joxoon de jëng ma bindaloon kayit ba jotuma ci ba léegi su jaree mu porté waat plainte comme moom jàpp na turu ñi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon affaire bi ak turu ñi nga xamante ne jour bañ koy arrêté ñoom ñoo daal di tegoon bagage yi loxo asu nag cas yi ñuy faral di ko gis au Sénégal parce que temps yële passé jotoon nañ ci benn tamit ay vocal yoo xam ne ay nit ñoo ko envoyé woon di nakkarlu ndax nee na dafa am ay homme de tenue yu ñëw ba seen place daal di mbëkk place yi ay téléphone portable lañ fa defoon nee na téléphone portable bu oto jaar ci kawam kay xam nga ne yàqu na ay te téléphone portable asu ay valeur la téléphone xam nga ne téléphone yow Android rek dafa cher waxuma laak nag nga boole ci ak ay iPhone ak ñoom seen nee na noonu la ñu perte bagage yooyu yëpp bi ñu paree nag ñu ne woon leen nañu dem pour ñu toppaat ci ñu dédommager leen jox leen xaalis ndax kooku accident la def dafa mbëkk place yi waaye nee na ba ñu demee dañ leen a wax dem leen mairie ñu naan leen tey ëllëg nee na ba seen investissement bi nga xam ne moom la ñu defoon ci bagage yi mi ngi nii ñoom ñëpp actuellement nii ñu ngi wër di toltolaan amantuñu sax dépense bi nga xamante ne ñu ngi koy daal di jox seeni njaboot ñu ne nag affaire bi nakkari na leen ndax xamuñu ndax bu fekkee ne moom li mu nekk homme de tenue mu def loolu mënul dawal wala déet moo tax ñu nar cee naax saay ñu bëri nag dañuy def cri de cœur waxuñu ne nag ñoom li ñu wax moom mooy dëgg mais nit ki nga xam ne moo indi li ko nakkari ne nañ ko jàllaleel parce que dafa am lu ko metti su fekkee ne tamit ñoom loolu la ñu def tamit jot na ku ñu tooñ ñu daal di lay delloo parce que asu munoo ne man ak asu ay citoyen lambda lañu su ma tooñee asu danga may corriger yow mi may corriger nga ne soo tooñee doo dédommager loolu tamit mënul nekk bu dee gars yi nuñ koy expliquer noonu lay demee asu daal li ma jaaxal ci réew mi daal temps yi moom gars yi liñ fi indi injustice bëri na te ñi ñuy tuumaal nag mooy ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu justice asu nag doy na waar li may wax rek ndax topp nag ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu justice bi entre ñoom ndax topp leen dina yomb parce que ñoom ñoo la war a àtte nga bëgg leen a toppaat dina xaw a doy waar mais daal lu si mënti nekk nit moom place boo mënti nekk asu seetal sa digganteeg sa yàlla
parce que nag woykat bu mag ba woy na ko nee na monsieur le juge doo yàlla kon bul toppandoo yàlla te it loo fi àtte asu di nga ko àtte jiwaat yowmal xiyaam bul nekk ci place nag nga jekku nit ñi nga ne yow lu la neex ngay def loolu moom wax dëgg fa yàlla rafetlu wuñ ko waaye tamit ñi nga xamante ne ñooy citoyens yi nga xam ne yéen la ñu yaakaar toujours bu ñu amee problème ci yéen la ñuy daw asu bu ñu jaaxlee seeni bët xonk aussi war nga leen taxaw bien vrai que nag asu des fois foofu lay daanelee nga ñaan justice dafa aveugle parce que asu prison yi gars yi wax nañ ko ñu bëri ñu nga fa ay innocent lañu tandis que ñi nga xam ne ñooy ay coupable ñu ngi ci mbedd di dox lan moo waral ndax problème nan la ñuy enquêter ba xam ne kii moo defal la kii moo deful affaire yi day jaxasoo de telle sorte ba duñ ko xam asu lan moo ci problème bi asu effectivement man sax bala may dugg ci loolu ci waa ji laay dugg ak bagage am yi parce que waa ji amaana Fatou Sognane 7 ans juróom-ñaari at bari na amaana greffier yi changé nañ fii wala li nii nax leneen wala bagage yi aussi tamit réer na mën na bañ a nekk sax luubal mais mu réer mais nag nañu ko fay ay bagage am loolu mooy dëgg parce que au moins comme yàkkal nañ ko 7 ans mu mais amaat ku ko war a fay c'est ça le au moins ab problème départ ku ko war a fay mais état parce que yow da ngaa wax lu am solo gars yi ñooy homme de tenue yi état la ñuy liggéeyal ñi nga xamante ne si homme de tenue lañ ay fonctionnaire lañ état moo leen di fay kon na ko état fay na ko état dédommagé dëkk ba mu ne localité ba mu ne ka fay seen supérieur na ko dédommagé ñoom ñooñu sax juge bi rek wala bu ñu ko waxtaanee woon amaana mën nañu koo fay te sax du jëm ci kaw n'est-ce pas bagage yi nga xamante ne si nii dañ ko faa riiral nañu ko dédommagé nañu ko fay loolu muy dëgg Fatou Sognane parce que nag yàqal nañ ko 7 ans de sa vie kon amaana mën nañ koo bàyyi am li nga xamante ne si mooy ab départ bu ndaw a ndaw mu am nag lu am solo loo wax ci monsieur le juge ak ñi nga xamante ne si ñooy wàllum justice am na ci ñu nga xamante ne si duñ ñëpp nag macha allah am na ci ñu nga xamante ne si dañu ragal yàlla li ñuy àtte seen digganteeg seen aqulay taalaa la ñu koy xoolee seen diggante ak seen diggante ak yàlla la ñu koy xool ba tax na nag Fatou Sognane am na ci ñu nga xamante ne nag loolu moom ci àdduna bi yëpp la am nañ ndeysaan ñoo xam ne bu leen yàlla cëralee fi mu ne ñu yaakaar ne ñooy buum bi ñu yaakaar ne que bu asamaan doon wadd tey ji ñu téye ko ba tax na nag doo leen ñemee yow sax affronter doo leen ñemee yow def parce que fi mu toll nii yàgg ngaa dégg am na coow rek lu fi amoon récemment mooy ñi rayoon booy bi te diri woon ko fii xale yi jigéen ñi demoon dem defi ji fête xale yi jigéen yi góor ñi dem defi ji fête ay blow men waaw je me rappelle daal di mbëkk mécanicien boobu ndeysaan diri ko à des mètres ba mu ñàkk bakkanam bi ñu génnee dañ ni kenn que waaw doomu procureur la gis nga waaw maanaam daal fi mu ne nii ku fi sa papa nekk homme de loi yow tey jii nii bu la neexee nga def délit te du mujj fenn am na ci ñu bari nag am na ci nag ñu sadik ñoo nga xamante ne si Fatou Sognane ay homme de tenue yoo xamante ne si seen doom bu defee ñooy jàpp ñoom yóbbu ñoom ñoo lay jàpp man j'en ai vu des cas ñoom ñoo lay jàpp diri yóbbu ba ca commissariat ba ne corrigé leen waaw du ma ci ñaan njëkk du ma ci atte parce que xam nga lu tax Fatou Sognane boobaa sa doom nga bëggal jàmm sa doom dina def ci xelam ni que kii sama papa mii naam homme de loi la bis bu ma defee it du tee dinaa tëdd bis bu ma defee it du tee la ma yoon dina dal sama kaw mais tey ji sa doom def dara nga koy couver de par tes relations parce que ay relation la ñuy am tey jii nii kii bu porté woon plainte nii je dis pas que nag noonu lay demee parce que xam nga mais tey ji leen na la bu demoon porté greffier bi plainte greffier bi dina am ku mu woone bon monsieur le juge waa lii yaa ngi ci jàmm patati pata lii de la demee dossier bi bu mu yéeg dossier bi du yéeg Fatou Sognane parce que xam nga lu tax dañ la ëpp link dañ la gën a xamante seen biir loolu c'est très normal mu ngi mel ni rek ngay xeex ak ñi nga xamante ne si ñoo nekk au pouvoir li ñu naan xeex ak au pouvoir yombul opposant yuy xeex ak au pouvoir yombul parce que en fait day mel ni que rek ñoom ñooy diriger yàlla mooy def loolu yàlla mooy fale yàlla mooy jox li nga xamante ne si mooy nombal tànk waaye nag bu la yàlla suñu borom joxee nombal tànk cëralee la ko Fatou Sognane mu am nenn nu nga xamante ne si yaa ngi koy doxee rek dafay xaw a doy waar parce que waa ji wax na lu am solo nee na ñoo xamante ne si bu suñu bët xonkee ci yéen lañ war a jëm kon am na nu nga xamante ne si ni noonu ngeen war a dalalee suñu xel ngir ñu gën a mën a gëm li nga xamante ne si mooy suñu justice bu réew parce que amaana am na injustice yu nga xamante ne si yéen a ñu koy def wala yenn atta ñàkkal yu nga xamante ne si yéen a ngi koy def nit ñi maanaam nit ki am problème am ñëw wax la ko nga néewal ko nga laan ko waaw baax na waaw xaaral wala nga di ko dawloo wala nga jël nit ki tuumaal ko defoo ca la war ba mu tëdd 7 ans mu génn ay bagage am mu waroon ko jël dem am au moins benn nouveau fond benn départ nga ni du ngeen ko fay bagage am kooku dina dem ba dootul gëm li nga xamante ne si mooy justice su réew mi te dina ko ŋàññi te fu mu toog dina ko wax dëkk bi ñëpp naan dëkk bi amul justice Sénégal amul justice Sénégal amul justice loolu nañ ko éviter ci dëkk bu nga xamante ne si nii dañoo bëgg li nga xamante ne si mooy souveraineté justice daf ci am solo justice Fatou Sognane mooy lépp parce que gis nga bu justice amul woon fi mu toll nii anarchie la dëkk bi di nekk cacophonie maanaam lu waay neex def ñi gën a am doole daal di rey ñi nga xamante ne si ñoo néew doole ba tax na dañoo indi justice daal di koy teg
pour nag ku nekk respecté li nga xamante ne si nii nag mooy sa morom. nag ku ne respecté li nga xamante ne si moom la ñuy dëkkee. Fatou Sognane nag ku ne di def li nga xamante ne si moom la yoon may ci réew mi. nga daal di koy def léegi nag par contre bu yoon tourné xañ la yenn yi ni Fatou Sognane c'est normal que yoon daal di la dédommager. yoon daal di la fay li nga xamante ne si nii Fatou Sognane mooy ay erreur am. bu doon Europe yàgg na non seulement boo tëddee 7 ans daañu la dédommager ba nga kontaan dinañ la jox alal ba yow mii naam nag sax 7 ans yi nga perte mënoo koo rattraper Fatou Sognane mais lañ lay jox dina la leer ni Fatou Sognane boo doon liggéey 7 ans doo ko am boo doon liggéey 7 ans doo ko am parce que xamal tax dañuy xam li nga xamante ne si mooy say àq ak say yelleef parce que yow même bu dee criminel nga yow Fatou Sognane yow yaa def sax am nga ay àq am nga ay yelleef am nga ay droit masana ku nga xamante ne si ni nag defoo Sénégal nag lenteur administrative Fatou Sognane dafay nekk problème lenteur administrative nag ci secteur yëpp problème mu papier moo nekk ci réew mi rawatina nag tribunal wala feneen ak feneen fu nga xamante ne si Fatou Sognane dañu fa jébbal ay dossier yu nga xamante ne si pour àtte nit la dossiers yi dafa bari cas yi bari fait yi bari dëgg la crime yi bari ba tax na dossiers yi dañ fay fekkante te ay nit kese ñoo fa nekk Fatou Sognane ay nit kese la ñu ay robot ba tax na pour ñu fi mu ne nii ñu xool affaire yi il faut dëgg nga am link nga am ku la lijjantil dëgg ñu door a mën a jël sa dossier teg ko ci taabal ji Fatou Sognane boo ko toppul dañ lay fàtte Fatou Sognane parce que dossiers yi ñoo bari li ñu am ci dossier par jour kenn xamul nu mu toll ba tax na nag état na leen gën a teg loxo Fatou Sognane juge cabinet yi juge yi nga xamante ne si ñu ngi ci biir ñi nga xamante ne si ñooy yor wàllum dossier di atte nit ñi ak ñi nga xamante ne si ñooy wër di dem di xoole ji li nga xamante ne si mooy ay preuve ndax nit ki moo defam deful ñu gën leen a doté de ay moyens maanaam jox leen ay moyens yu nga xamante ne si nii dinañ mën a gën a gis ay empreinte dinañ mën a gis ay indice ñu gën leen a teg loxo daal parce que daal lépp lu nga xamante ne si développement la ci réew mi wala lépp lu nga xamante ne si nii rek Fatou Sognane sotti na ci réew mi rek ci kaw justice la ñu basé wu ci justice rek la ñu yaakaar ginnaaw justice amuñu leneen lu nga xamante ne si nii yaakaar nañ ko fi te bu ñu demee Fatou Sognane ba justice nag fi mu toll nii lu waay neex def du mujj fenn day mujjee nekk leneen bu yàggee day jur beneen situation bu yàggee day jur leneen lu nga xamante ne si yàlla nañ ci yàlla musal Fatou Sognane ci réew parce que baaxul ci réew baaxul ci àll kon yàlla nañ ci yàlla musal Fatou surtout asu dangaa wax lu am solo maanaam bu nit di am lu ko naqari dem justice ba fajaluñ ko bu yàggee dootul gëm justice bi te su gëmul justice bi rek loolu mooy indi acte barbare yi ngay gis gars yi dañuy fajalante seen bopp defalante bu yàggee nag réew moom dafay daal di jur leneen ñu nekk nag te suñu Sénégal gi ñaanuñu fi yàlla loolu asu moo tax ñu bàyyi ci xel mënuma comprendre nag asu ñu nekk en 21e siècle ba léegi ñuy am ay problème dossier asu matériel yi war na gën a mën a nekk foofu ñu numériser affaire yi waaw nga xam ne bu dossier ñëwee dañ koy topp taj xam ne dossier bi au plus tard fii ak 2 wala 3 mois war nañ koo lijjanti ba mu ne kocc ñu karaj ñu classé dossier bi ña def ñu yóbbu leen prison ña deful ñu libéré leen ñu dem ñibbi asu war nañoo dépassé foofu Sénégal nekk na réew moo xamante ne niveau yi war na dépassé foofu mais bu ñu toogee ba jamono yi ba léegi ñu naan dossier yi dafay nekk ñuy fàtte ay nit ca prison yi ay juróom-ñaari at ay fukki at alors que ay innocent lañu asu bu yàggee kon ku yeboo xool ci lu ngay dugg bu baax a baax ndax nag kon xam nga ne yow mi su la yàlla nattoo nga am erreur boo xamante ne wàllum justice la yow am nga problème ndax nattu yàlla dala koy teg asu nit dénk na la saak sax fekk saak ba musibaa ca ne effectivement wan la ginnaaw police ñëw jàpp la saak ba moo ko enquête boobu buñ ko toppul ñu fàtte la ca prison ba yow reyuñu la ba nga dee moo tax léegi lu waay di def na ko xam li dama ay temps dem nga ba asu boo nee nii ñu ne la ku la dénk saak bañal parce que même boo deful après di mun nga faa tëdd côté aéroport ak yooyu yëpp parce que mun nga dem ba tëdd ay peine yoo xamante ne yow xamoo ko parce que enquête ba na mu war a jaaree yoon ba ñu ne la setal la kat xam ne yow saak bi mosoo koo moom yooyu yëpp du ci am asu nag li nga wax dëgg la ay nit lañu war nañ leen a mën a jàppale waaye tamit nañuy def l'homme qu'il faut à la place qu'il faut asu ñun papier ni muy traîner au Sénégal waxuma sax ci justice bi waaye même boo demee ay mairie di wut ay papier asu da nga ci daw quel est le problème loolu yëpp mu nekk loo xamante ne situation yu ñu war a régler la waaye en tout cas asu lu ci mënti nekk waa ji ñu ngi koy masaw juróom-ñaari at te defoo dara moom metti na temps bi xëcc na jëm ci jeex ma bàyyi la rek nga joxe solution ñu tàggoo ba suba effectivement Fatou Sognane gis nga ci wàllum dénk saak boobu noonu sax am na ndeysaan benn chauffeur buñ ci jàppoon Fatou Sognane mu doon daw Touba Dakar je pense dama déggoon benn témoignage am rek dama xaw a pàtte ko moom aussi tëj nañ ko ay at yu bëree bëri Fatou Sognane at yu bëree bëri bu jàppul 10 ans jëm ci kaw ndeysaan te deful waxul saak bi waa ji dem bàyyi fi saak bi police ñëw non police moo ñëw en fait arrêté oto bi xam naa dañoo signalé waa ji Fatou Sognane ku moom saak bi ñëpp ne patt ci oto bi ku moom saak bi ñëpp ne patt chauffeur bi la ñu jël yóbbu
yow kon yaa fi teg sac bi parce que sac bi yóbbante la en fait loolu lañ ko jàppee Fatou Sognane ñu tëj ko ci at yu baree ndeysaan. ki moom sac bi nangu ne moomul sac bi. ne moomul sac bi parce que sac bi ci kaw oto bi lañ ko teg moo tax aussi tamit chauffeur yi si bu ngeen duggee nag ku ne wax ne sac bi maa ko moom. am na ñu ñeme balaa na leer na ñëpp ne sac bi maa ko moom loolu aussi tamit nañ ko moytu bu baax a baax parce que bu ñu la jàppee yow la ñuy yóbbu yow chauffeur yow la ñuy yóbbu kon ñu moytu ko bu baax a baax gis nga tuuma yàgg na ci àdduna bi mais nag asu dañoo waroon a arrêté ñi ci oto bi yëpp non mais ñooñu xam nga ay passager leen boo leen arrêté tamit da nga arrêté ay innocent parce que lenn la ni kenn rek moom sac bi mënoo arrêté ñoom ñëpp Fatou Sognane ba tax na nag chauffeur bi mooy payer les pots cassés na gaa yi gën a bàyyi xel li nga xamante ne si moom la ñuy def Fatou Sognane gaa yi gën a état gën a dolli ñi nga xamante ne si mooy ñu yor wàllum administration ñu yor wàllum justice ñu gën leen a jox ay moyens gën leen a dooleel Fatou Sognane ngir ñu gën a ñu yokk leen aussi tamit xale yaa ngi fi xale yi jàng nañ Fatou Sognane nañ jël ci xale yi macha allah xale yaa ngi fi di jàng di prouver aussi nañ leen jël daal di renforcer li nga xamante ne si mooy justice bi renforcer ñi mën a àtte boo ko defee dossiers yi nga xamante ne si ni ku nekk moom ngay yor dina gën a wàññeeku te bu boobaa di nga ci gën a mën a concentré wu ba aussi tamit du gën a yàgg li nga xamante ne si mooy dossiers yi di traîner aussi tamit mën na cee bañ a am ba tax na Fatou Sognane man daal loolu laa ci xalaat fi mu toll nii waaye daal képp ki nga xamante ne si moom tëdd na lu nga xam ne si defu ko nañu ko daal dee dédommager nañu ko dédommager waaye kii tamit Fatou Sognane nañu ko fay li nga xamante ne si mooy ay matériel am ngir nag mu am au moins benn fond bu nga xamante ne si nii nag bu génnee kaso xam na ni fi mu toll nii day reprendre à zéro dañ ko jox nag dara lu nga xamante ne si nii nag moom lay démarrer waat ñu dédommagé ko ba pare fay ko ay matériel am mu am benn somme bu nga xamante ne si Fatou Sognane bu ca demee dina ci mën a def dara ay ca man daal loolu laa ci xalaat vraiment ma lay jaajëfal bu baax a baax Fatou Sognane may jaajëfal Kanasatou aussi la coréenne moom moo nekkoon ci caméra bi ak Debbo di jaajëfal équipe technique Thiès Info bi yëpp mais yéen ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel saa su ne rek émission bu mag bi ci chaîne bu mag bi di Thiès Info maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi commenté aussi tamit amuñu seen fay ku lim juum nuyu naa leen yéen ñëpp bopp ba ci génn lii tan bombe doon wax bopp ba ci génn nuyu naa leen yéen ñëpp jaajëfal leen cat ba cat mu ngi noonu ba suba incha allah Fatou Sognane ay ca mu ngi noonu asu jaajëfal la bu baax a baax ci xalaat yu am solo yi di la remercier baax a baax saa su ne rek waxtaan bi day am solo macha allah remercier la ci bu baax a baax waaye tamit jaajëfal internet yi nga xam ne ñoom it saa su ne ñu ngi bàyyi xel émission bu am solo bii di fait divers ku ci mel ni El Hadj Thiam maa ngi koy ziar bu baax a baax Cheikh Thiam Italie maam Tabara Dieng maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye Fallou moom tamit ñu ngi koy ziar asu bu baax a baax internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen commentaire ay ca jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i jataay d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.